Eh ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à... salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko TV ñoo ngi am mbégte ak contentement saa su ne fas yéene ànd ak yéen tey nag kan nañu dalal jàmbaar si wàllu làmb kan nañu dalal ki nga xamante ni làmb bu neexee tey am na si wàll du mos a yàq làmb kookoy kan ki nga xamante ni moo jël ñaari yoon roi des arènes kookoy kan ki nga xamante ni moo dégg daal yi kookoy kan ki nga xamante ni tey jii Mbour bu ñu déggee roi des arènes moom moo tax waaye tamit si làmb mu boole si génn dem extérieur bëri fu nekk tey nag moom lañu fas yéene seq ak waxtaan champion maa ngi lay maa ngi lay ziar di la fay di la dalal di nuyu sa équipe bi nga àndal yëpp di am contentement aussi dalal leen fii si Mbour ñu fas yéene waxtaan si lu bëree mais maa ngi leen di ziar bu baax di leen dalal nag waaw. gis ngeen koo koy ki nga xamante ni moom mooy B52 bu Mbour su ma la doon laaj dama naan lay kan mooy bombardier. waaw bombardier day présenté ko yomb na yombul waaw bu ma nee yomb na mooy Mbour la juddoo yaroo Mbour màgge Mbour daanaka defee lu bari Mbour nekkoon ndaw jàng école yàggu fa lool après bàyyi ko ku ne xam ne ni Mbour dëkku pêche la après commencé di dem géej ba mu yàgg ñu am virus làmb waaw mu dugg ñu commencé di si compétir ba jusqu'à présent ñu ngi si làmb ji. su ma la doon laaj dama naan lay diggante Thiaw Thiengo ak Eumeu Sène lan moo xew foofu. loolu c'est une longue histoire nag Thiaw Thiengo xam nga man li ma dugal ci làmb dafa am suñu benn papa bu nekkoon fii ñu ko doon wax Robert II te bëri dañ ko doon wax Sidi Cissé bëri naa ak Tafa Gueye sax waaw moom côté bi mu doon entraîné ñun suñu gaal yi foofu lañ doon teer dama doon dem di ko seetaan comme ni ñu xale yi toppee tey nii dama doon dem di ko seetaani ba mu yàgg ma commencé di topp mbapat yi sama combat ak Thiaw Thiengo sax histoire parce que dañoo bëri mbapat xeex waaw bi ñu xeexee man ak moom après ñu demee ñu combat bëri dóor boobu maa ngi am 17 ans waaw moo tax diggante Thiaw Thiengo ba si dernier combat Eumeu Sène loolu histoire la. dëgg la waaw histoire bu yàgg la nga dégg ñaari yoon taali si làmb. dégg ñaari yoon bombardier jël na li nga xamante ni moom mooy roi des arènes. premier roi des arènes nga jël ko loo xam ne mosul am si làmb nga jël ko jëlaat ko si histoire làmb tey boo toogee lu mu lay def. waaw sant yàlla damay sant yàlla bu wér man sport moom dama si sant yàlla bu wér parce que li gën a les sportifs yu bari di ñaan man loolu ma yàlla may mooy longévité mooy maanaam nga def carrière bu gudd. waaw dafa am loo xamante ni jagle yàlla rek mooy bari naa tey ñoo xam ni bi ñuy dugg si làmb sama kanam la yàlla def na tey bàyyi nañu ñii dañoo am ndog-ndog ñii dañu teel a bàyyi découragé dem man yàlla bàyyi ma fi ba léegi ba tax ma def loo xamante ni Sénégal mbër defagu ko mooy nekk roi des arènes perte ko dabuwaat ko ne leen dinaa ko dabuwaat nga dabuwaat ko ba jëlaat ko donc loolu il faut nga am courage il faut nga am motivation bu dëgër këng il faut nga mental de fer mental de gagnant waaw moo tax vraiment damay wax ni làmb moom wax dëgg yàlla làmb defal na ma lu nekk waaw. damay ñëw si ñaari combat yu mujj yi sa diggante ak Balla Gaye tey. ngeen bëree nga dànk si biir làmb ji. arbitre daal di bañ ñu daal di jóge foofu ñu joxe match nul bi ñu demee ñibbi ñu joxe victoire ñu dem ñibbi ñu waxaat ne daan boobu validé nañ ko. nga ñëwaat pertaat si diggante yaag Eumeu Sène. yaag Balla Gaye 2 bi nga daanee noonu nga ñëwaat pertaat si Eumeu Sène waa Mbour bi nga ñëwee nan la taxaw. waaw xam nga combat Balla Gaye bi xamoon coow. mooy dañu bëri woon bu njëkk mooy dafa feebar ma daan ko loolu mu amoon coow polémique xam nga ma ne ko da ngay dem nga faju ba wéraat ba mu wóole ni wér nga ñëw ñu bëriwaat defe naa archive bi ñu ngi fi après mu nekkaat ci forme ñu bëriwaat donc sit bu njëkk bi ngay wax noonu man xam naa ni daanoon na parce que xam naa règlement bi xam naa fi action bi commencé xam naa fi mu jeexee moo tax dafa am loo xamante ni jarul woon sax ñuy xaar ay recours ak ay CNG da nga koy valider si saa si après ku nekk dem sa yoon man su fekkoon man la dal tey. lan moo tax boobu génnoo ni daan na. waaw parce que man si làmb tollatuma fu may sàqe di yàq làmb parce que su ma demoon tey sàqi làmb ji amateur nañ la mere dañ lay tooñ ba pare nga ëlbati ko tooñaat mooy da ngay tooñ public làmb te man làmb defar moo ma ci war. mais xam naa ne bés boobu moom pour sa waay daanoon ba moom doon gaw ma ko woon. foo ko teg si gàllaaj. wala entraînement wala bi nga gisee làmb.
man entraînement laay gën a jiital si lu nekk dama koy wax booy yi dama leen di wax ni leen làmb gàllaaj am na ci parce que su ma ne amul ñu gis ma may sottee koog di sangu mais maanaam taar la ci làmb mais làmb il faut nga entraîner il faut nga am doole il faut nga am fit. baadu looloo tax li nga gëmoon ni làmb gàllaaj moo tax nga dugg si MMA bi. non man homme de défi laa man dama bëgg dafa am ay défi yoo xam dama koy relever si lu bëree bëri nag si même côté âge bi ñuy wax nii tey boo amee âge bi da ngay retraité waroo am doole góoma loolu dama bëgg gars yi di leen woon maanaam damay bëgg di leen di wax di leen woon ay preuve événement dama ko yàgg bëgg ñu ne làmb 45 ans nga bàyyi may leen damay dem defi beneen discipline même bu ñu arrêté si 45 ans ma continuer ko def parce que dama ne benn affaire gi nga sa doole boo ko suuxatee yaa ko moom da nga koy liggéey maanaam doole dañ koy suuxat ba mu ñëw boo xoolee sax borom kaa ngi dëgg si 45 ans la leen lu bëri di feeñu maanaam day fekk sa doole taxaw na bu fekkee nag nga sàmm ko sa doole day taxaw sa xam-xam day yokk sa baatin day yokk sa martaba day yokk sa lépp day yokk sa lépp ay taxaw moo tax ñiy wax ay 45 ans nga arrêté yoo dañoo xamul dëgg li ma neex nag baatin la 45 ans góor yàlla yu bëree bëri si la seen biir feeñ. dégg naa si Père Bécaye Mbaye mu wax daal ni Bombardier dafa am kóllëre ak ay sëriñam moo tax mu yàgg si làmb ji. waaw xam nga man du ma jàppee nit rek ñaanu làmb après bu jeexee mu jeex parce que làmb ñaan gi nee naan dalay dimbale dalay parce que man tey ñaan li ëpp sax est ce que xam ne mosuma dem ci sëriñ ne ko ay takkal ma fii ak safal ma fii ak ay mosulam déedéet man sama ñaan li ëpp muslaay la parce que tey doomu aadama kenn musul gis si làmb ji mbër mu ñu takk ba muy leetoo jëm nii kii jëm nii. lu tax ñu ëpp gàllaaj ci làmb ji nga daan leen ku si mel ne Modou Xale ñu ne mu ëpp gàllaaj ci làmb ji Balla Gaye. xam nga gàllaaj it gën a bëri ay butéel ak gën a bëgg balaaj du benn man nga bëri ay butéel bëri ay takkaay bëri ay lu ne te doo bëri gàllaaj te ñaare mbër li ñuy wax dëgg-dëgg li koy daan du dem làmb man nga ñëw ak sa ñetti butéel yu simple butéel yu saf-saf kii ñëw indi 100 butéel yoo xamante ni aar la rek waaw. lu tax nga jóge si MMA bi am victoire boo ñàkkoon ñu gis ni nga ñàkkee woon kaaw. nga delluwaat Pologne. waaw man maa opté def sport de combat. yàgg naa wax samay interview may ne sport de combat tout est possible da ngay dóor ñu lay dóor ñi ngay dóor ñuy daanu ay doomu aadama lañ am famille am njaboot comme yow boo leen dóoree ñu daanu jàppal ne bés mën nañu dóor nga daanu parce que ñooñu gënoo leen ay nit lañ comme yow maa ko opté mu ngi mel ni chauffeur bi nga xamante ni tey dafa opté nekk chauffeur day dem day gis mbokkam def soog si oto buy dem di jaale ji wala buy dem di ko seet oto lay yéeg dem parce que moo opté nekk chauffeur man maa opté nekk def sport de combat su ma opté woon ay tailleur rek ay nangam kenn du ma dóor kenn du ma dóor mais dama ni làmb damay ñëw dinaa entraîné du ma ñëw ñu ne tey liggéeyul mais daanu moom si mbir yàlla suñu borom la MMA bi dama si dem gagné waat perte ne leen xam naa man heure bi ma def ba perte moo tax combat bu ma am su ma gagné dinaa ko dëkkaat parce que xam naa ne mënu ma xam naa buñ dajawaatee naa am gagné. lan moo tax nga bëri Balla Gaye ñaari yoon jël Eumeu Sène ñaari yoon. Modou Lo jëloo ko ñaari yoon wala xale bi dafa am si lu nekk si moom ba tax jëlaatu goo ko ñaari yoon wala lan moo. non promoteur yi ñooy organisé. lamb ji boo seetee ay 2 fois 2-0 2-0 2-2 yooyu moo fi nekk rek mais man dama bëri ténor yëpp man fi mu toll daanaka ku may bëri daal lay doon rek mooy Modou Lo du man maa koy dëkkaat naan na ñëw ñu bëri. promoteur ñu organisé mu ngi ci làmb maa ngi ci làmb yàlla mën nga def ñu dajawaat. kan moo nekk sa kanam boo doon laaj ñu ni la Bombardier laajal tolloo weesu nga fooy laaj. non man am na non man maa ngi ci combat. instant bi maa ngi ci combat sama combat ak Tapha Tine taxaw na. sa combat ak Tapha Tine taxaw na. waaw si tout va bien bu fekkee régulariser nañ ko tout va bien mois de février la incha allah. damay gis Mbour ñi nga xamante ni xale yi nga xamante ni mën naa ne yaa tax ñu xam leen. ku si mel ne ñoom Forza ku si mel ne Pakala nekkatu leen. lan moo xew seen diggante. non nekkatuñu du boo ko jëlee sens boobu rek day mel ne ñam problème. maanaam waaw loolu laa lay non loolu laa lay reelal. képp koo xam ne fooye nga làmb diggante 98 2000 ba jusqu'à présent yàlla def na jaar nga sama loxo ñoom ñëpp bokk nañ benn écrit assurance Pakala Auguste Jordan ñoom ñëpp Bazoka ñoom ñëpp si man lañ nekkoon benn écrit mais kër day màgg
nit da ngay dëkk sa kër bàyyi ngeen dëkkandoo yéen ñëpp bokk ndey ak bàyyi mais da ngeen di dem ba kër ga màgg njaboot ga màgg ku nekk dem jëndi sa kër toxu mais du amoo problème ak say parents mais kër ga moo xat nga toxu buuba mu ngi dëkk fii bu ma woote woon tey ñoo may njëkk a dégg Jordan mu ngi si ginnaaw pakala mu ngi fii bu ñu daje woon tey da nga naan ñii démb lañ gën a gisante. kon amuñu benn problème heure boo ñu gisee da ngay defee démb lañ gën a gisante parce que problème mënu fi am man seen doyen laa ñoom ñëpp mais kër nag day dem ba day màgg kenn ku si nekk li nga ñëw si kër gi jël ko boo demee moom ngay tari moom it jàppale say rakk yi la si ginnaaw. ki la njëkk loo dégg bombardier mu ñam. kan. si mbapat wala si. lamb. waaw man nag mbapat ñaari nit ñoo ma si mos a daan. kenn ki ñu ko doon wax Moussa xaalis mbapat la woon mooy jour ma njëkkee takk ngemb non sama deuxième combat waaw keneen ki Zil Balde la Zil Balde bii moo ko Ama Balde waaw mas na ma daan mbapat nga paru boobu nag lañ tegoon ñaar ñooñu kese télé laa toog di wax ñoo man sa wax ni mas nañ ma gis fi ma daane mbapat amul keneen mbapatu Max Mbergane table teewoon ñu ngi may seetaan ñoom ñëpp ku ko mën a wet dina wax tegle naa fa ay weekend di ko jël ba bi ma mujjee ñëw dañ ma doo bëri damaa ñëw ñu ne ma doo bindu tey Max na ma da ngay toog ma décorer la après nga dem mais ñii moom ma mën a toog dem naa bañ tëggal ma fa góor mokk leen xam nga góor mokk leen mooy lan nga jël ndënd bi ñu teg si digg géew bi ñu tëggal la ñu ne kenn ñimeetu la jóg loolu mooy góor mokk leen table Tivaouane ñu ngi may seetaan max a ngi seetaan waa table Tivaouane lamsaat ñu ngi seetaan te li ma la kenn du ko weddi. bi mais lamb bi nga demee ba am sa licence commencé bëri dóor te xeex. kan nga njëkk a dégg mu ne la bombardier mu ñam. waaw ku ñuy wax kii Kor Ndiak moo nekkoon sama troisième combat Dakar man sama ñaari combat njëkk yi Dakar maa nga 3 la njëkk a bëreel bëreeg Alaaji Ngeer bëreeg Aline Sey sama 4e combat laa bëreeg ku ñuy wax Kor Ndiak waaw kooku moom njëkk déggaloo mu ñëw Dakar. lamb tey jii ñu gis fi mu nekk lamb nekk si ay difficulté gis nañ ni sax commencé war na jóg waaye ki nga xamante ni moo nekkoon si ministre des sports. liggéey lu bari si lamb taxawal leen stade. Macky Sall jëlee ko fi. en tant que mbër ban jàngat nga si gis. waaw xam nga man moom du ma wax tey ni baax na suba ma ni baaxul wala may tey weex na suba may dafa ñuul Matar Ba yàgg naa ko wax vraiment def na fi liggéey bu extraordinaire liggéey bu rafet la fi def jege woon na sportif yëpp mais état continuité la même lu mu jege population bi tamit mënu fi nekk éternellement continuer donc boo xoolee ministre yu bëri jaar nañ fi ministre des sports yu bëri mais vraiment moom dafa marqué empreinte am bu baax a baax waaye nag cause yi tax ñu jële ko fi man xawma carrément exactement lan moo ne ci biir au fond lan moo fa nekk mais man xam naa li mu fi jot def si mandat yi mu fi def na fi liggéey bu extraordinaire sportif yi bari xam nañ ni Matar Ba jege woon na monde sport bi kon nag buñ ko fi jëlee dañ koy jaajëfal mooy li ma wax rek ñun Sénégal souvent dañuy gaaw fàtte li fi nit jëf man Alioune Sarr boo ko naa ñu toogoon fii tout le temps doon ko taakal di ko sànni xeer mais dem naa ba ne leen li mu fi def si làmb fi mu ko jëlee fi mu ko indi laaj na ñu def benn guddi goo xam ne dañ ko si sargal parce que luñ mën di wax tamit am na fu mu jëlee la am na fu mu ko indi Matar Ba aussi pareil mën nañ ko sargal def benn guddi boobu sportif ñooy daje ñu sargal ko Yankhoba Diattara continuer liggéey bi continuité la mooy bu continuer jéem a puusaat baar bi ba mu gën a kawe moom it dafay jógee keneen ñëw kon noonu la demee waaw. léegi mu ñëw tuuti si sa carrière làmb. ma lay jox benn date nga wax ma lan moo fa xewoon. 14 mai 2005. 14 mai. 2005 boobu ñi seetaan bare na ñoo xam ne xale nañu 14 mai 2005. 2005 kan laa bëyloon 2005 fan la waay. bala muy tontu yéen mbokk internet répondre leen ci commentaire xam naa ne fàttali nga. fàttali ma. sa diggante ak Mame Diambane. waaw mooy Galaba. waaw boobu mooy premier gala nag des ténors. waaw boobu. waaw boo seetee parce que dañu boole jamono boobu noonu 6 ténors yi nga xamante ni ñoo ŋànk lamb ñu boole leen si benn jour. boobu yow la woon. Mame Diambane. Tafa Gueye. Lac de Guiers. Yékini Khadim Ndiaye. ñu ñëm ñu bëri si benn jour. bi ñu defee ay tirage sax
amul problème suñu biir parce que dañ ni kan moo war a njëkk a bëre ki mujjee bëre Tafa Gueye ni moom mooy njëkk a bëre te jamono boobu Tafa Gueye mënoo tudd làmb Sénégal tuddoo ko man dama leen di position bu mu bëri baax na même su ma njëkkoon a bëri baax na mais loolu nag dindi na fi affaire ay maay bëre spécial ak kii mooy njëkk a bëre kii mooy mujjee bëre waaw. dama lay jox beneen tànk boo xam naa ne boo ma ko waxulee sax gëm naa ni bokk na li gën a neex si sa carrière 14 juin 2014. 2014. 2014 li gën a neex si sa carrière lamb gëm naa ni takkusaan boobu si la bokk. bii 2015 bii ngay 2014. ba léegi 2005 la. ah 2005. bii nii ma lay wax. ah 2014. waaw 2014 Balla Gaye laa bëri. bi nga koy njëkk daan. waaw Balla Gaye laa bëri la waaw. 8 juin dama juum 8 juin 8 juin. 2014. 8 juin 2014 la waaw. takkusaan boobu nu mu la def bi nga daan yi Balla Gaye daan njëkk ni. jël roi des arènes bi nekk doomu Double Less téye Ndakaar. Balla Gaye xew guddi googu. bu nee Balla Gaye ku ni Balla Gaye. pourtant nag man say mbokk du nelaw. pourtant nag waaw pourtant guddi gu neex la. mais su ma lay wax man ngoon gi mu gën a neex si làmb. sama combat Tafa Gueye la. même Tyson réyoon na Balla Gaye réyoon na Modou Lo réyoon na mais man sama combat Tafa Gueye moo ma gën a marqué. léegi suñu ma doon wax tey loolu gën a neex moom laa parce que sama idole la woon dama doon jóge fii paas dem di ko supporter ji. comme am ak daam sugee bi mu def anniversaire te ñu daan ko loolu wax naa ko plusieurs fois wax naa ko fu nekk fi mu doon toj ndaay man bi làmb jeex fa laa daw ne ndaay yi Tafa Gueye fi mu doon toj di for affaire yi for di desoon si xobu garab yeeg tojutu ndaay ñëw indi ko suñu kër def ko si benn siwo di ko sangoo ne dama bëgg a mel comme moom ya addunay dox ba ñu bëri man ak moom aussi làmb jooju moo ma dugal cour des grands si la ma adduna bi xam ba pare ma daan ko si bëre waaw daaw xeexuñu xeex bu metti mais dama ko jàpp daan ko si bëre jour boobu bi ma jógee Dakar di ñëw li ma topp si nit kenn xamul lu mu toll si àddina guddi googu moom ma gën a marqué si sama histoire lamb mais 14 juin nag boobu nga wax noonu boobu 8 juin boobu défilé woon waaw man li ma la am de défi la mooy que nit ñi ñoo réyaloon bés bi rek ñoo ko joxoon yenn kii yi parce que Balla aussi champion la sooy bëreeg moom nañ lemee am coow mais man dama yor mental boo xamante ne coow mënu ma yëngal man lu coow li gën a bëri lu affaire yi gën a luñ gën a jox faveur sama adversaire man mooy gën a neex moo tax rëy na ci man mais dama ne rek def naa lu moor def nekkul surprise man quoi dama ne lu moor def laa def rek waaw. lamb buñ ko dalee dund yàgg na boo amoon loo xam ne marqué na la métti na la si lamb naqari na la lan lay doon. lu ma naqari si lamb souvent daal man li may gën a naqari rek mooy adresse bi ñu jox rek mooy des fois booy ni ñuy yàq tribune yi loolu man su ma koy seetaan daf may métti ou su may seetaan tey ñiy encadré mbër yi souvent bu ma gisee ñuy xeex di sànnante ay bouteille nangam ñu ne làmb dafa am violence bu si nekk te man xam naa ne làmb sport noble la ñu daan mbër loolu moom bu ma sañoon ñu teel si jël ay comme ça da ngay gis mbër mu bëri ba sonn contact dafa métti daan tout de suite rek waa ji daw ñëw plongé si kawam daaneel ko war si kawam ñëpp ñëw war loolu mën na gaañ mbër bi tey su ma doon wax ñett yi ma bëgg ñu changé ko ci làmb dëgg mooy loolu mbër mi bu daanee nañ ko may espace mu daw respirer tuuti mais des fois da ngay gis mu daan mais dañuy bëgg nag dañuy far mu daw ñëw dal si kawam ak mbégteem daaneel ko war si kawam ñeneen ñi ñëw loolu mën na ko étouffer ak tey ñi ànd ak mbër yi nañu moytu di sànnante ay xeer ak ay sànnante ay affaire loolu image la boo xamante ni boo koy won nit ñi ne leen tey làmb sport noble la ñu gis loolu dañ naan làmb dafa am violence ak tribune bi nañu bàyyi tey bu ñu daanee sa mbër am problème ngeen buddi sànni te ñun ñoo doon laaj arène nationale mais bu ñu gisee tey ñuy buddi ay seize di sànni dañ naan ñi liñ leen defal fonk ñu ko man bëggoon naa tuuti ñi yor monde làmb ñuy voyage tuuti di xool yeneen discipline yi événement bi ñuy def nii gars yi dañoo organiser trop non dañuy rang ndànk dugg ku ne sa seize tranquille amul yàq amul dara lépp ñu def ko fair play mu mel ne bombardier fu nekk lay dugg fan yi Sénégal yi gis nañ la si benn film action ñi naan ci Van Damme la wala Jackie Chan la lu dugg ci damaa bëri bagage de moo tax Cheikh sama goro boobu nekk Espagne di ma tooñ naan jógee nga si géej dem si làmb jógee si làmb dem si MMA jógee si dem si film waaw dama yàgg bëgg cinéma nag
te maa ngi si projet boo xamante ni film boobu dañ koy continuer. après xam nga film boobu noonu waaw film boobu première partie moo jeex mais boo xoolee tey ay nit la ñuy jógee si pays différents am na brésilien am na waa Grande-Bretagne am na ay allemand am na ay polonais donc loolu première partie bi la boo seetee man rek maa fa nekk noir man lañ copté comme africain ou noir pour mu ñëw participer si film bi waaw moo tax damay wax ni des fois dañuy def ay affaires yoo xamante ni des fois Sénégal du ñu xam dëgg yi lan mooy kii bi mais man li ma bëgg rek si mooy tey marqué sa empreinte ba nga xam te boo fi jógee suba ala kulli haal mënul ñàkk boo fi jógee suba dinañ teg image ñu ne moom de bi mu si toll vraiment def na lii yëpp waaw. Bombardier jëmm ji. dañu woon la lool. waaw. fu mu la daan gis làmb daan nañ koy gis. bi mu demee ba nekk si ay difficulté nga ne ko tënk. daal si moom yaakaar. nga yore woon ko mu feebar lan nga commencé. waaw jëmm ji moom dama ni dootuma ko jooy parce que am na tout le temps booy wax si moom day yàq sa émission moo tax su may waxati ci moom wax dëgg yàlla du ma waxeeti xol damay waxee xel léegi rek parce que à chaque fois émission bu ma wax si moom rek day mujj yàq émission bi mais kii kenn la woon si man nee naa leen sama papa mu ngi dund mu ngi si kër gi ñoo bokk kër mais ñëpp kii lañ xamoon moo ma yar si communication moo ma yar si jikko moo ma yar si lu bëri bëri ñu bokk benn kër nag maanaam ma nekk ñeenteelu tofoom ba bi muy làqu presque benn at lañ toog bokkuñu kër mooy bi ma toxoo sama kër bi may toxu sama kër ak bi muy gaañu benn at la kon maanaam sama jeunesse yëpp ñoo bokk benn kër man ak moom ma ko doon sóoraale soo bari nag mais xam nga tey sa mag boo bokkal ndey ak baay mu féetal la fu nekk feebar nga ànd ak moom dem France bàyyi sa yitte yëpp nag dem toog ak moom nga jot tey nouvelle boo xam ni dañ ne la fii ak 2-3 mois mënu ko romb loolu foog nga dëgg pour mën a nekk ak moom. ban la waxee situation bi lii la 3 mois moo ko dese wala dóor ngay tëdd di xalaat loolu. waaw xam nga foofu loolu moo tax bu ñuy wax mental bu dëgg foofu lañ koy xamee tey bi ma ñibbisee affaire bi am na ñu bëri ma ci waxee ñoom dañ ma ni bu doon man la jour boobu la ñëpp di xam ni am na luy xew. mais dama ànd ak parce que man maa ko si war a génne mooy que yow si say jëfin si say waxin bu mu xam lan moo ko war a dal loolu c'est difficile maanaam moment bu métti si man la boobu amatuma dara envie si àddina parce que xam naa ne jëmm ji dëgg la day dem boobu xam naa ne impact bi mu war a def Sénégal xam naa ni meloon ak nit ñi moo tax c'est difficile xëy na léegi sax nit mooy xaw di fàtte tuuti moo tax ma mën si wax normal nii mais difficile woon na de pour ma waxoon sax problème la yàlla xam na ko. bi mu wuyee ji borom après combat bi su topp pour mu war a bëri. mu daan nekk say cumbukaay. nga takk ngeen ba tourné gisoo ko. waxuma sax làmb kii sama mbir ak moom làmb moo ci gën a ndaw pour ma wax la dëgg-dëgg su ma demee kër ga nii toog des fois damay toog ak maire bi ñuy waxtaan mais damay jékki rek gestu. kon mu naan jékki rek génn noonu jékki ñëwaat mooy li tubaab di wax loolu long voyage pour man damay jékki ma ni dafa tukki rek léegi mu ñëwaat mais après ma xalaataat ma ni non dem na man maay nekk fii di xalaat nii rek mais sama vie la ma manqué waxuma làmb moo ci gën a tuuti mais sama vie si yeneen yu bëri daf ma si marqué bu baax a baax moo tax bi mu laxoo toog naa benn instant sax sama xel nekkoon na si arrêté sama carrière yàlla xam na ko mais dafa am ñu bëri ñu ma ci doon waxtaanaatal ñu ne ma loolu combat bi def ko pour moom mais am na jamono boo xamante ni jamono boobu amatuma envie si def dara lu bëri si àdduna moo tax jëmm ji moom wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek yàlla xaaree ko àjjana. fi ñuy jeexalee émission bi dañ ni doomi mbëri jàng ñu bëri say njaboot est-ce que am na koo si préparé pour mu jël relais bi. man day bu ma sañoon coono bi ma daj ci sport si làmb surtout làmb samay doom duñ ko def mais nag ku si am option pour def làmb du ma la ko tere mais daal làmb métti na métti boo xamante ni moom wax dëgg yàlla bu ma sañoon sama doom du bëre mais kenn ki basket la fu bëgg kenn ki football xañ na nag am na si ñoo xamante ni mën nañ ko bëgg mais pour l'instant daal amaguma koo xamante ni xelam mu ngi ci làmb ko. gis nañ ci ay image sax sa doom yu jigéen ñi nga mel ak ñoom di ànd ak ñoom ay piscine di ànd ak ñoom di génn image yi dañ koy faral di gis ci internet.
si waaw man moom samay doom samay xarit lañ quoi ñoom moom wax dëgg yàlla samay nit lañu damay def chaque weekend su ma entraîné ba weekend bi ma ànd ak ñoom génn dem piscine wu dem resto wu dem xam nga loolu mooy tax nga gën a am affection say doom quoi samay doom moom samay gaañ lañ. boo amoon message boo xam ne yaa ngi koy dénk ak lu làmb am message boo xam ne yaa ngi koy dénk ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo si Mbour di ko dénk képp koo xam ne yaa ngi dund làmb amateur yi ban message lay doon. waaw message bi rek mooy ñuy waxante rek ñuy waxante dëgg bañ a ànd di jaayante tàggoo di jëwante surtout loolu voilà kon message bi may lancé rek mooy que ñu gën a bokk ndey bokk bàyyi te xam ne sport ñun ñoo ko moom waaw ñoo bokk ndey ak bàyyi voilà. léegi bala may wàccee sama micro dama bëgg xool maa ngi yow SB nii kan moo ëpp doole gars yi ñu ne maa ngi entraîné léegi dama bëgg ñu jàppante ñu xool maa ngi yow. tegal ma xool defal li nga ñëw non da ngay teg waaw. léegi ñu xëccal léegi moo ñëwal nii nga xool maa ngi non su ma xëy non da ngay dem bon ñoo ngi lay jaajëfal di am contentement bu baax si yow ak si woyof bi di jaajëfal équipe bi yëpp di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy suñu sëriñ tey fu ñu àgg moom moo si jàpp di oustaz Alioune Fall di borom xam-xam bu rëy nekk si Pikine doon suñu patron waaye nekk koo xam ne tamit tey suñu xarit la di suñu chauffeur di suñu lépp di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy sama technicien bu ñaawal bi sama cameraman bi sama monteur bi di Modou maa ngi lay ziar bu baax a baax di bëggee sama waa ji bu baax. waaw loolu moom il faut ñu wax ko mooy nañu ngi gërëm Demba. waaw Demba Ndiaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Alioune Fall Alioune Fall ñu ngi lay jaajëfal. di la ziar bu baax. di ñaan yàlla wéral cër yi yokk xam-xam bi. waaw di gërëm seen équipe bi yëpp nag wax dëgg yàlla. parce que nit bu déplacé woo ñëw sa kër rek wax dëgg yàlla moom marqué na benn pas. waaw kon ñu ngi leen di ñaanal. ngeen dem ba am ay télé yu mag a mag fu ñuy dégg télé si àdduna ñu dégg leen fi incha allah. kooku moo nekkoon B52 bu Mbour kooku moo dégg ñaari yoon daal yi kooku mooy borom Mbour bu ñu waxee làmb kooku la maa ngi leen di jaajëfal encore di leen wax ni si beneen numéro ak yeneen champion.